waxuma la nag tali yi ngeen di defar ci dëkk bi mbedd yu yàqu yi nag doomu aadama yi nga xam ne da ngeen leen di xëccal ndox yooyu yëpp maa ngi ciy teg sama bët muy sama ñaari téeméer te gis naa Serigne Mountakha soññee ci bu baax. 7h15 ba 8h. mat na bàyyi ci réew. soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. soo bëggee di dégg lu bir faaw nag nga def li la war farlu lool di yeewu fajar ndaxte kat dala war a ñor. mag ñi kat danoo mataroy ñoo taxan ba ñëw tegu say taal fi taal bi dootu fi fay jëm na kaw te day gën a wër. Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër. Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër. altaneet ba gaawu ñu jël baat yu leer ca daal di ko ful kon ñëwal te nam mu sa xel am njariñ ya deefu la ber. boo bëggee di xam ki nga doon bum la raw ika ba fi man fréquence bi mooy bi fi gën luy waddit nga daal di ko for. bip jotaaya tax ba nu xam démb bu tey ñu xam fa nu jëm maandu it te xam faniyam dooni gor te bañ di fi wor. xam sa bopp jar na di xëy ak di gontu fii ba ci ngay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp. di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala di ñaanal baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahima ci Daaru Muxti di nuyu baax soxna Maam Fatou Sourang fii ci kër Serigne Takku. mbokk ñu jël siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 Sénégal 7 info itam ñu ànd ak ñoom ak waa groupe waxi wolof fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bi nuyu beeg ziar buñ jiitalee jëw ñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre day mel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi salaamaaleykum. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu si Abdou Lahad maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm. ñu ngi lay fay bu baax di nuyu mag ñi ci xel yu sell yëpp di siyaare nag bu baax a baax sa góor gu baax gee ca Daaru Minam muy Serigne Moyen Kan ak maire Santa si Abdou Lahad Olof Njaay daa faral di wax ne jotu day jiitu joote maa ngi siyaare ñëpp di siyaare bu baax Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki ak waa këram yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam tey Serigne Mouhamadou Bari moom moo joxe kaddu gi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Lahad Sall nuyu na la. ñu ngi lay fay bu baax gay kooku. ok imam Seydina Ousmane Gueye Tesla si fii ci Touba quartier Rasul Manane. ñu ngi nuyu baax soxna Fatou Diop Naar. di nuyu soxna Fatou Diop Naar di jaajëfal Amadou Bari ci kaddu gi. wax na dëgg de loolu wala fa ko wax jote mooy jiitu joote xam nga jote mooy xamante masla ci jàmm njëkk joote am joote nag mën naa doon away mën naa doon soxla suñu kët xam ne lu ñu kët moom la jëm doo nga saafara waaye nag boo nekkee ba mu ne kët jotee woon ak kooka léegi jot dañ ñëw nga soxla ko parce que mën naa bañ a faju waaye nag bu fekkee daw ngeen maslaa te bis jot boo ko soxlaa da nga ko soxlaa bu ko nekkee da nga ci jot waaye nag bu fekkee jotewu leen dara nga bàyyi ba jotee ñëw da nga bëgg ko soxla waa ji boobu mën naa bañ a faju kon ñu ngi nuyu imam bi suñu bokk daa xam ak Aliou Thiam soxna Mariama Diop ci Tuubaa mi ngi leen bu baax salaatu wasalaam ala rasulillah. ok jërëjëf Serigne Ousmane Gueye foofee ca Touba Jannatul Firdawsi ñu ngi koy nuyu baax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaye ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax jàng kooku. di nuyu ñëpp Baye Saad de magum Kajoor. ok Baye Saad ana waa Kajoor. ñu ngi lay nuyu. yàlla na ko sunu borom bi nangu. ñu ñëw ci baat bi. wax na lu wolof yàgg a wax. jote
mooy jiitu joote day am leen tey nit ki bala nga ko soxlaal waaye nit ba soxlaal ko mel ni mosu yéen séq dara te fekk ne doon neexal diggante ba di ko rasaxal am na lu ko ñagasal ba nga xam ni buñ sa xel demee na nga bëggoon a doxale duutoo ko man ndax la njëkk kon nag li gën mooy jàmm na jiitu bala ab safaan di ñëw ndax nit ñi la ca ëpp buñ jógadoo rek ñëpp dañuy jóg waaye nag ka nga xam ne rataxaloon na diggante bay defar mooy ëpp yaakaar ca jëf-jëf kon jote mooy jiitu joote am ndénkaana ngoog ci gone yeeg njaboot gi gërëm ñëpp gërëm ñëpp ginnaaw ba mu nuyoo sëñ Lamp Dieng moom sëñ naa jenn sëñ Boole Mbay ku lim doo mata nuyu naa ñëpp jaajëf. ñi ngi lay sant bu baax Baye Sadda Dieng di woote ca Madiana ñu jël keneen ba tey rajo UCAB FM 33 976 09 09 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke ma ngi ci Touba Bassin ba ñu ngi koy nuyu di nuyu waa këram yëpp 33 976 09 09 Serigne Mouhamadou Bari moom moo joxe kaddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. am sàll ñu ngi lay ziar bu baax suur kooku. ndongo ci ok sëñ Basiru bismillah. sëñ Basiru xam naa sëñ Basiru ab réseau ma ngay bañ waaye mën ngaa jaaraat foofu rek ci 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam asalaamaaleykum. ok Saar kooku. ok sëñ Mor bismillah. maa ngi siyaare bu baax a baax. Mor Sarr sa téléphone bi xanaa dafa am protège maam defuñu ci dara ci ginnaaw noonu li ngay wax day suufe lool. waaw da ngay jéem wax ci kaw moo gën nit ñi di saa man dégguma la sax bu baax. waaw loolu moom jaaru na ndax nit ñi moom sëñ bi yëpp seqal ñoom jàmm ak sant wala lu du fa gis ni nga xam ne yokk seqal nga ñoom waaye boo ne ci yàlla rek amul ci kenn maana bu ëllëgee si biir bu soo xew ñëwee mbaa ko iti ñu xam ne dégg nga comme seqoo ko nit ñi ndax li daal bëggee nit ñi jàpp ko dañ seqal ñoom jàmm ak sant di nga sonn ci ñoom di waxtaan ak ñoom di gis bu baax ndax nit ko yëg rek xamal ne di fii loo ko doon ndax yëg la doomu aadama mën a noonu ñoo ngi sant bu baax ci jégalu bu baax a baax a baax keroog suñu kii waaye de kii nag maa ngi sant rek ndax nit ki moom buñ la waxee daal rek ku bëgg ku wax dëgg mu naq rek da ngaa xamul dara wax dëgg ñu añu wàññi dara ñoo ngi sant bu baax a baax sëñ Dame Kane wa salaam. ok ñu ngi lay sant bu baax Serigne Mor Sarr waaye ñu jëlaat keneen ba tey kon rajo UCAB FM asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh. ñu ngi lay ziar bu baax béy kooku. imam bi moo lay siyaare bu baax. ana waa Gosaas. yeesal suñuy ñaan ci yow it nag saa su ne nag waxtu ne noo ngi koy def moom ndax loolu de jàpp nañ ne nun farata la ci nun noo tax ñu di la ñaanal saa su ne dunu tay dunu tokki nag gannaaw bi ñu siyaare nuyu la ba pare rek nu ñëw ci kàddu gi wax na dëgg day moom mooy jiitu jootee ndax yooda ak jote ak joote yëpp ay mbir la benn bi nag day tal koo xamante ne dafa am ak nit dëkkandoom mbir moo xam ne yomb la daal nga xam ne moom sax ni yëg na dëkkandoom daal di ko toppatoo waxtu bu ne kon bu amee ci dëkkandoom soxla mbir dana jàppandi ci moom waaye fekkente ne nag moom bi mu dëkk nit ki wala koo xam ne borom alal la wala koo xamante ne nekk na feneen te yow nga war koo soxlaal te musoo ci am ci moom benn soxla
xëy rek ñëw ci moom gis ko soxla sax bu ko neexee mu na nga jàpp ne dana ne yombee daal du na mën a yombee ndax yaa doxal woon ndax ratax ba ca diggante ba waaye bu diggante ba rataxee na mu war a rataxe boo ñëwee rek ñaare mbir mi dana la jàpp ni dañu bëgg daal nit ki yëg nit ki boo ko yëgee ba dem fa moom nag su ko dee moom dana xam ne yow mii kat yëgoon nga koo ko dee la nga fay lijjanti dana daal lijjanti ko ci jàmm ak ci salaam noo ngi lay siyaare bu baax di siyaare Baye Sadda ak di siyaare Baye Bolle mi nga xam ne moom la mbir mi daaloon ci kawam te ñu yendu fa doon naa la woo sax ba ma fa demee ndax mag ñëpp fa teew te mag ñi ñaanal lañu def ñaan yu réeréeréeri mu taxoon sax jamono ma woore waaye ma la woo moo xam ne rek ab ma daal di xam ne noonu la yàlla dogale ñu nangoo ko noonu noo ngi siyaar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëriñ imam Bey nekk ca Gossas di nuyu waa Touba Gossas yëpp kon ba tey ñu jëlaat keneen ci rajo UCAB FM soxna maam Bousso Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllilu mi ngi fii ci Touba maa ngi lay nuyu baax asalaamaaleykum. ok tur ak fay wootee. bisimilah. xam na si réseau bi day daw de. alhamdulilah xam naa réseau bi tax ko kii noonu waaye xam nga ñu ngi ci baax bi rek. waaw dëgg day jiitu jote daal ñun noonu ko politique yi waxee noonu lañ maanaam loo xam ne ni daal maanaam am na am ci diggante nag xam ne wax na ko am na ñoom waaw bis boo xam ne exemple boo na jote ñu ci moom loo xam ne lu riis la daal yu si yëpp taxaw ci ba mu waroon a egg ci aw ndax kenn ku la ci def la moom waaw jote boobu day fekk mu nekk jote boo xam ne jote bu yàlla gërëm la wala bu gerte bi kee rek taxawal def lu moom rek ndax dafa am koo xam ne day am na ko mu daan joteel jote jàmm fekk kooku xam ne meloon na ren melukaan waaye ba yàlla dogal mu jote ñu jël alalam mu wàccee ci kaw la ko ko defal fu ñu ko jëlee mu ne ko bët saaga mu ko defal topp mu dem topp waxtu wa jël mu daal ko wax ba mu mënu ko kaa jël daal ba mu ñëwee bu mu ko ñëw ne ko alal ji de am naa kenn loolu mu sula mu daal yëkkati alalam jox ko te loolu la ko waxoon mooy def ren bétaram mu baax a jotee bi asalaamaaleykum fàttali ma tur bi waaw kay kooku xam naa ne rëcc na waaye ñi jaajëfal ñu ànd ñun ba tey ku ci mel ne Mouhamadou Bari moo joxe kàddu gi Baye Ousmane Gueye moom moo ci topp woote ñu ngi koy nuyu baax Baye Sadda Dieng topp ci ñu ngi koy ziar baax Serigne Bassirou Sour ca wur kuñ topp ci moom itam ñu ngi koy nuyu Serigne Mor Sarr topp ci ñu ngi koy nuyu baax Imam Bey ci Gossas topp ci ak mbokk moom moo xam ne jàpp ma tur bi salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw kay ñu ngi lay ziar baax jenn kooku. ñu siyaare bu baax. waaye nag siyaar bi. mooy mbay jenn Touba Mbabarine. ok sëñ Mbaye jenn ñu ngi lay nuyu baax. waaw waaye siyaar bi maanaam ki nga xayante ni de yàlla daa dogal ni moom xam nga doomu aadama boo ko xoolee. am na ci ñoo xay ni ndeysaan dañuy dana la rusloo bu des goro. ndax nit koy romb doo ko nuyu doo ko def dara tey yàlla nattu la ci moom nga am ca moom soxla. yàlla nattu ko. yàlla nattu ko. mu am ci moom soxla. léegi nag kookee su demee ca moom. am na gaa ñoo xam ñoom yàlla la seen bët yi tege. ci yàlla dañuy daal di def rek soxlaam bu ko dee moom mooy rek dina am gàcce ndax dina xam ni moom mii kat. la ko war ci jëmm ji defu ko. waaye loolee la muy rëy rëy nag am na feneen fu ko gën a rëy muy bàmmeel. na la wóor ni la nit ñi nañuy yéewee di la soog ak di la wax sa mbaax. yàlla na nga ko jëf rek. ndax foofee day képp ku ko fàttalikul ba loo ca dawal nga di ko dawal. di ko wéetal sa borom yow képp yaag sa borom ngeen di ko xam. mat nay def de. ndax barab ba day képp kuñ fa yor wan nañ la gannaaw dem rek. la fa def nag jal boobee yaa ko fay liggéey. wala nga bàyyi fi njaboot goo xam bu sell la ñu di la ñaanal mu di fa ñëw. ci seex bi dañuy fàttaliku foofee dañuy yaraat gone yi wëlbati seen xel yi ñu def ko ci yàlla. wëlbati waa suñuy xel mu jëm ci yàlla ñu wéetal ko lu mu bon lépp loo man ci wéet nga def ko dawal ko foofee. waaw jërëjëf. ok ñu ngi sant bu baax nag Basiirou Mbaye marché Ocass waaw Mademba Diop dañ ci muul jërëjëf. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax
Baye Mbaye Jenn ca Touba Bobareel soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu maa ngi koy nuyu mi ngi fii ci Touba Serigne Lamp Jenn it moom Serigne Naar Jenn maa nga fa fecc ca Touba asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah barakatu. Abdoulaye maa ngi lay nuyu Sall. ñi ngi lay fay kooku. Moussa Mbaye Touba Onxo. ok Serigne Moussa bismillah Mbaye. bi dégg nañ kàddu gi. kàddu gi mu ngi jëm ci diggante dëkkandoo ak moroomam dëkkandoom. Sëñ Abdoulaye dëkkandoo dañ koy rafetal. dëkkandoo day am jàmm. dëkkandoo dañ koy maslaa. waaye doo nekk ak sa dëkkandoo doo xam ci moom dara nemmatuwoo ko lijjantiwoo ko ba bés ñëw nga soxlaal ko bu boobaa gàcce day am wala bu boobaa gàcce day am ci moom ndax loolu mel noonu dal na ma sama am naa fi dëkkandoo boo xamoon ne mooy dégg ndax loo wax lu ne amul na butu ndax nekk na fi ay weer xaw ma ci moom dara nemmatu ma xaw man tam ginnaaw moom ñëw fekk si ma ni ma ko man ma toog di ko xaar rek mais yàlla def na mu am benn jour rek ndox suuf ne ko càppit ci guddi gi ba mu ko defee dafa daw rek laaj sama kër nu ne ko gën kër la jëkk a dugg na kër Baye Moussa nu ne ko kër Baye Moussa nga ne mu daw dugg ci kër gi ba mu duggee ci kër gi Baye Moussa day ndox suuf damaa lal xam naa ko ba ma ko xamee laa ne sama doom garas dawal mu ne ma ne ko àndal ak moom nga dem ànd moom ngeen dem ca ko koy lugg jarta guddal waaye daal loo xam loo gis lu ne dëkkandoo dañ koy rafetal dañ koy masla ndax bés du ñàkk bés bu ne bés lay xaar waaw kenn ku ne nag na nga toll rek noonu lan lay jàppe maa ngi ziar bu baax sëñ Omar Diop ak Ba Ousmane Gueye ñu ngi lay ziar ak imam Gueye jërëjëf Sall nekk fi lugg ay jaan rek nga da nga luggi jaan baax na bis bu sa wey amee dangar fii koo fi kaata itam ay salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi lay nuyu bu baax suur kooku. Sall nga croisé ko suuf ñu jégg lu baax de. waaw kay kooku. mag ñi waxee ñu ci jaar xam naa ne. loolu yaatu waaye ñu ci wax daanaka yaatu naa ñu. su ko génne na xam naa ne changé la tuuti moom itam ndax lu baax du doy. ñu tegtale ji dëkkandoo daal ñu ngi tàmbalee ci ki nga bokkal nit ak ki nga bokkal lal koy rafetal boo ci génnee ci dëkk kër gi nga teg ci ka nga takk fa loolu aw sàkket boo ci jógee nga teg ci ka ngay jéggalu mbedd koo ci gis nga rafetal ko ndax léeg-léeg nga gis doomu aadama yu mel ne man am melakaan am na lu leen mel bu leen topp ci lañ mel yow rafetal rek loo ca mën a defal lu baax nga def ko loo ca mën a wax ci rafet nga wax ko ci moom ndax yàlla moo bind te ñëpp bokku ñam tey nit ki mën naa mel nii tey ëllëg mel ni yow ñi defee ni am na noo mel ëllëg mën naa def rek koo nga doon wax am wet gu mel goo xam ne nii mën nga ko caa yàlla mën na la caa natt nga mën laa defal wala mën laa waxal mën la dimbale kon daal koo gis ku nekk li ci dëkkandoo ne koo romb koo taseel ku nekk na nga ko def ca mel ne ka nga bokkal kër ci rafetal ga ak ka nga bokkal dëkk ak foo gisee nag muy mag mi muy ndaw mi muy xale muy siyaar yi ñu déglu ñëpp jërëjëf Sall. jotu day jiitu joote. jotu day jiitu joote. salaamaaleykum. salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdoulaye Sall. ñu ngi lay nuyu baax kooku Thiam. Aliou Thiam Ousmane Martin di quartier Adou Anwar moom la nuyu di leen siyaare. ok signal Aliou Thiam maa ngi lay siyaare baax moom mi génn léegi. waaw jotee day jiitu joote loolu de wala fi yàgg na ko wax. waaw man na fi nga koy tënk rek xam naa sax daanaka xam naa ko mën a tënk ci ku mën a bàyyi boole rek xam nga démb de wax dëgg mag ñëpp tase na ñu bari tase nañ man nag damaa yàlla dëgg dama leen a jëkk a dem nag wax dëgg yàlla moo tax jotu lu faa fekkante waaye daal wax dëgg yàlla jote daal day jiitu joote ñu biir daal ndax bis bu dañu bis boo ko dee lebel bis baa muy fay bis waaw kon nag kuy leb na nga fa leble lu baax koo dëkkal fexeel bay jëflanteeg moom loo xam ne boo la jë bu sa bis ñëwee ñu ngi mën laa fay tey bis boo xam ne sa xol dina mën a sedd lool noo ngi siyaar yi ñëpp di jaajëfal ñëpp rek jërëjëf sëriñ Aliou Thiam xusnul maab ñu ngi lay nuyu baax Baye Sayar Touré ci Touba Tindo di maa ngi koy nuyu moom itam ak sëriñ Assane Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall mi ngi ca Mbacke Paleen salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay ziar baax Sakho kooku. Mahamadou Sakho ndongo Tumfooji. ak sëñ Mouhamad bisimilah. na waa Baba maa ngi nuyu si yàlla jàmm moom génn léegi naa ko dégg lool. nuyu Baye Bolle rek imaam bi ñëpp rek.
Cheikh Abdoulaye de loolu moom li ko firi da ngay xool rabi àll yi ni ci yi ñuy wax gaynde wala segg wala yu mel noonu ku ne xam ne ay tan lañ waaye da nga jëflanteeg ñoom Cheikh Abdoulaye ba maanaam dañuy ñoo yow yem waaw day si mbala moo xam ne mu wexat lay doon waaye da nga jëflanteeg moom noo xam ne ak waxtaanam dana la ump te daa war lu ko lu may jote ga kon nag ndegam malaa man loolu mata doomu aadama Cheikh Abdoulaye koo tëral ko waaye koo toroxal ko waaw loolu rek la nit daal boo seqee moom jàmm ja nga war a seqee moom néewaa na lu xam ne ay dan dox seen diggante asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëriñ Mouhamadane Sakho ci Touba Mbousso bi ñu ngi koy nuyu baax di nuyu Baye Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke mi ci Ndindi di nuyu waa Ndindi yëpp sëriñ Afe Guèye moom itam ca Bakura asalaamaaleykum salaamaaleykum salaamaaleykum. day jiitu joote. jotu. si am laa ñu ngi lay siyaare. ok ñu ngi lay fay bu baax Guèye kooku. Amady Guèye sopp Xaadim. ok Baye Amady bisimilah ñu ngi lay nuyu signal yu Samba Aliou. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di rafetlu kàddu gi am na solo. wax na lu am solo. loolu de man mii 1973 loolu daloon na rek. maanaam 93 bi sama kër doomee fii ma xëy liggéey. bi may ñëw fekk naa waa quartier bi fay nañu lakk ba defaraat lañ ca mën a def loolu nag ak baax la ci ñoom. ne xam naa sax xañ na jiw mu leen ko waaye dëkkandoo daal li ci gën mooy jàmm ndax bis du ñàkk. ndax kenn mënulul lenn boppam kenn ku ne dañ koo mënal. kon nag ña la mënal fexe la jubóog ñoom. ndax kenn toogul ñu ngi siyaare ñëpp. di bëggee ñëpp xam naa dama yoru rajo yoru sama kiitam léeru bu baax moo tax jërëjëf taw sax. ok jërëjëf sëñ Amady Guèye sopp Xaadim ñu ngi lay nuyu kon di nuyu baax rek kon ni ma ko waxee ki joxe asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Abdoulahat maa ngi lay nuyu bu baax Cheikh Kane Donga Taïf. ok Baye Cheikh maa ngi lay nuyu di nuyu waa Touba Taïf yëpp. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax. waaw dégg naa baat bi bu baax waaye man dafa mel ne. ni ma déggee li may wax saa bu nekk ne baat ñu nekk nañu koy waxe ak nañu ko déggee daa mel ne baat bi sëñ Modou Bari dafa lonkal mujj gi de daa mel ne li ma dégg jotu la wax moom jotu. jotu day jotu. waaw loolu la wax. waaw loolu la nuru. daa mel ne waxul jotu la wax. kon baat bi bu fekkee jotu la wax. day am ñaari tëralin bu dee jote day nekk bële waaye bu dee jotu nag jotu ci boppam daa am lu ko walaf tudde bu fekkee jotu la ni mu ko waxee jotu mooy musal sa bopp ci dara maanaam balaa loola ñëw nga jot ca sa bopp nooy def lépp loo xam ne bu mbir ma yegg si woon moo la cay tax a mucc niki baat bi wolof di wax xoddi ko bala ngaa lakkale noonu la jotu di mel ndax nit kuy defal ñaan mbokkam mu wàcc sax génn adduna sax danañ wax ne nañ ko defal fiddaawu am ñoo xamante ne bi dañuy wax ne fiddaawu sax mën nga ko defal sa bopp bala ngaa génn adduna mooy jot sa bopp ca sawara la cay musal nga def ko maanaam naan garab gi nga xam ne dana fekk sibbiru balaa jamonoy sibburoo ñëw loolu rek laa bëggoon a wax maanaam dafa mel ne rek baat bi man mujj gi dafa lonk te bu boobaa baat bi day am ñaari pirin day firi bële maanaam mooy jote waaye jotu it bu boobaa daf koy mën a firi loolu rek laa ci bëggoon a wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Baye Cheikh Kane ca Touba Taïf Baye Mor Gueye avocat auditeur yi maa ngi koy nuyu baax di nuyu Serigne Makandi Ndiaye ci Touba Thiey ci groupe waxi wolof ba ak Serigne Daly Ndiaye ñoom Oustaz Abdou Diouf maa ngi leen di nuyu ak Oustaz Ndonga Mbaye ba tey dañuy jël keneen 33 976 09 09 ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Abdoulaye Sall. ñu ngi lay nuyu kooku. ndongali Matar Diouf Touba Yaarum Daaru. waaw kay sëñ Matar Diouf ñu ngi lay nuyu baax Diouf. ah maa ngi jéggul woote dama ko di waaye dara de du ma raw ci sa émission. waaye nag li mu wax rek joote de jiitu joxe
lu am solo la baat bu am solo la ndax nit ki nekk ak nit da ngeen a war a seq jàmm ak salaam ngeen di dem leen teek a ñëw leen comme ni ki nijaay sëñ boole mbay jooju bu am leen teeg nit ñi rek bu aw xewam ku ci saw xew taxaw rek bu soobee yàlla lépp da ngay am ak maanaam lii da ngay am rafetal waaye booy romb nit doo ko faale ba benn jëmmi jamono nga soxla ko ñëw ci moom kersa koy dal rek dem na ba ci nit da lay romb sa buntu kër nga toog mu lay romb du la nuyu te daanaka ngeen dëkk ba benn jëmmi jamono muy jàll tuur ndox dab ko ci boori buntu kër gi day waaxu dëppaat bu ko defee kersa am na loolu lépp daal baat bi mos ko yor ci rek rafet. jërëjëf Sall. ok jërëjëf Serigne Makhtar Diouf ci yoonu daaru ñu ngi nuyu waa yoonu daaru yëpp soxna Matika Daaru Rahman ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu soxna Ndeye Mbacke Gelongal mi ngi fi ci Ndaam di nuyu itam bu baax soxna Ndeye Ndiaye ci Touba Ndiliki asalaamaaleykum. salaamaaleykum. ok tur beeg fay watee ko baax. ñu ngi ziare bu baax. man la Ndongole. Ndongole teelu maam Cheikh. Ndongali. teelu maam Cheikh. waaw Ndongali teelu maam Cheikh bismillah. waaw maa ngi ziare. di rafetlu émission. sëñ génn nag li mu wax am na maanaam nu ma ko waxee ñett yëpp mën a ñëw jotu day di joote ak jotu gën a jiitu joote maanaam ni mu waxee ci wàllu jot sa bopp boo nekk daal am na ñoo xam ne loolu lijjanti wuñ ko ci àdduna dañuy dem ba boobu soxla ko te duñ ko mën a am dëkk boo ñëwaatee ci tamit dafay rafet lool ci wax ji sa dëkkandoo soxla woo lijjanti woo ko bis day jot nga soxla ko kon ñaar yëpp am te ñaar yëpp am ko ndax su fekkee ne da ngaa nekk ci comme ni mu ko waxee kooku lijjanti ci dara ci àdduna ngir àllaaxira yóbbul ko àllaaxira su ëllëgee rëccu day am kersa foofu kii tamit dafa nekk ci dëkkandoom lijjantiwul dëkkandoom doxul diggante dëkkandoom li ci yàlla digle bis jot mu soxla dëkkandoom mel ni moom wala muy fayantoo su boobaa da koy seet su boobaa rëccu day am kontaan naa ci loolu nag waaye di bu fekkonte ni Tuubaa gii dañoo dajale rajo yëpp kenn ku nekk ñu ni la sa taxaween ci Tuubaa ci lan la ki ci gën a rafet taxawaay moom la ñuy jox mbir mi ci wàllu Tuubaa kon su boobaa fii lañ koy jox ndax seen joote jiitu na seen jotu jiitu na seen joote ndax saa yi ngeen xëyee yéen a ngi wax luy doxal Tuubaa luy setal Tuubaa luy baaxal Tuubaa luy jëme Tuubaa ci kanam loolu nag jëf ju rafet la yoo xamante ni ndax ku sëñ bi sampee muy am leen rajo baa ngi nii su leen neexoon ngeen wëlbatiku ne ñu ay journaliste lañ dañuy wuti yeneen information di ko jàllale. jërëjëf xam naa ne heure bi mooy demaale. seeni lamiñ seen tànk lépp ci Tuubaa ngeen ko. jërëjëf sant nañ la bu baax ñu ngi lay sant bu baax doon woote teenu maam Cheikh ndongo ci teenu maam Cheikh di nuyu waa baax Serigne Masseer Diop ñu ngi foofu ci teenu maam Cheikh Samba Tall ma nga ci Touba Bétu ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Abdoulaye. Samba Tall Touba Bétu. waaw dama bañoon ngay kii moo tax képp ku ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah di ñaanal way daw lay suñu borom jéggal leen seen bàkkaar yëpp. waa di ñëw ci kàddu gi man moom ni ma ko déggee mooy nit ku baax dafa war a am yitte man ci yitte laa koy jëmee ndax diw baax na waaye amul yitte kon baax ga des na te it nag nit bu fekkente ni nii am na bis rek dana nga xam boppam ak bis bu mu mën a doon nag ndax am na ñoo xam ne ci Abdoulaye saa boo leen gisee rek daf lay wóor ni kii dañoo am soxla ci yow dafa am ci ay nitam ñoo xam ni dañoo yaakaar ni ñoo gën a muus ñëpp ñoo gën a yeewu ñëpp bala ñoo am ci yow soxla rek dañ laa soxlaal waaye buñ la soxlaalul buñ la faale ku mel noonu nag su amee yitteem wala bisam ba mu weesu gisul ña mu war a gis wala yitte ja fajuwul mu bëgg a sikkaate nag ka muy ka mu toogal di ko sikk ay nit nag doon ko dégg wala mënu ko dégg sëñ bi nag bul mere kenn meral sa bopp ndax joote day jiitu
jote te yow amoo ci nit ñi te faale woo leen kon boo amee sa bis itam nag gisoo ca kenn wala nga am sa soxla fajaluñ la ko nag bul mere kenn mereel sa bopp kon nit ku baax dafa war a am yitte di am soxla ci nit ñi di fajlanteeg nit ñi balaa dara xew waaye nag ba dara xew rek nag nga xew la dara rek bëgg nit defal la ko nga xew la dara bëgg mbooloo mépp ñëw te ku la waxum xew nga ni man aw ma yitte aw ma jot bëgg nag bis boo amee sa bis nit ñi ñëw bu boobaa nag da nga ci daara xam sa bopp rek ndax nit ñi moom ñàkkuñu fu la ñàkkuñu fayda li nga leen lebal rek li ñu lay fay salaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam jërëjëf Serigne Samba Tall ma nga ca Touba Bétu Serigne Bousso be Ñang moom Serigne Afiye Ñang ma nga ci Touba Sumpug Ba Diagne maa ngi koy nuyu baax ak Serigne Yaxya Bousso asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. kooku ñu ngi lay nuyu baax Mbaye. Sall. Sall. ñu ngi lay siyaar sa ñëpp laat. waaw. yàlla na ñëpp am jàmm. maa siyaar ñëpp tàmbalee sama siyaar sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Modou Bousso Eli sama sëriñ yàlla na fa yàgg te wér ku ko wax yàlla na nga fa yàgg te wér. maa siyaar sëñ Lamp Jenn siyaar sëñ Fallou Bousso sama sëriñ sama xarit. sa ñëpp laat. kooku kàddu gi day li muy wund mooy dëkkandoo jàmm ca gën. ndax bis du ñàkk. ndax suñu blaat fi mu ne loo bari la am na loo amul. loo mën a wax am na loo xam ne mënoo ko waxal sa bopp loo am ak jot am na foo xam ne mënoo faa demal sa bopp loo bari la am na loo xam ne amoo ko kon nit bu fekkee daa dëkk ak aw nit nay laamisoog ñoom di waxtaan ak ñoom di diisoog ñoom ngir ëllëg ndax dëkkandoo moom lu mu yàgg da nga mas a soxla ci moom loo xam ne amoo ko moom rek moo la ca mën a dimbali bu fekkee nag séqula ak moom dara mosoo laamisoog moom jotiwula ak moom dara di ko romb ndeyjoor ak càmmooñ ba am ci moom bis nga am ci moom soxla te soxla si moom dong moo la ko mën a fajal bu keroogee doo ca mën a ñàkk dem waaye bala nga caa dem da nga xalaat te it boo demee bala ngaa wax fu ne da nga fa war a lee door a wax li nga bëgg ndax séqoo ko woon ak moom ginnaaw séqoo ko woon ak moom da ngaa toog ba benn bis rek nga soxla ko da nga daal di xam ne fii yaa nga fay dem waaye yittee la fi yóbbu tey waaye mosoo faa dem ka nga dem di ko waxit dana xam ne soxla si moo la fendi waaye faale woo ko woon bu dee ku baax nag mu defal la ko bu dee ku mel ni yow muy la aw ma ko kon dëkkandoo ku dëkk ak nit del raamisoo ak moom di waxtaan ak moom bala nga am ci moom soxla loolu mooy kii ndax raamisoo boo ko defee nit ki boo amee ci moom soxla da nga ci sawar a dem waaye bu fekkee séqu leen dara nga toog ba benn bis rek nga dem soxla ko boo ko waxee bu la ko jëfalee dalaa topp waaye bu meloon yow bu meloon ni moom du ko def kon képp koo xam ne dëkk gaa nit da ngay waxtaan ak moom di waxanteeg moom jàmm di la mission ak moom ndax dëkkandoo jàmm ci gën suñu bulaa nag boo ma mayee ma wax ñi nga xam ne dañoo ñëwoon fee ci sama mag ya wàññi ko boo ma ko mayee boo ma ko may fi ma daal di nuyoo tàggoo rek. waaw moom kay xanaa boo nuyoo woon tàggoo rek comme programme bi ni ko gars yi di waxee laay bañ ñu kii ko rek. waaw kon maa ngi sant mboolem ñu ñëwoon ci ñaan gi rek. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sa ñëpp laa. waaw kay. yal na ni yendoo jàmm fanaanoo ko barke sëñ Fallu. jërëjëf Mbaye ñu ngi lay sant baax sëñ Bolle Mbaye ca Touba Guédé ñuy jël keneen asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw kay tur ak fay woote. Xaalifaal Pirum Ndër. waaw kay sëñ Xaalifaal nañ ñu waa Pirum Ndër yi. sëñ Blaat. maa ngi nuyoo bu baax. di sant yàlla di sant waa rajo bi yëpp di leen ñaanal jàmm wax ji day moom jote day jiitu jooteer lépp daal li muy tekki mooy nit ki su ngeen dëkkee da ngay am ak ñoom jàmm ndax soo déggee xaw ma nu ma lay def na nga ko defa tax yal na yàlla dool li ñuy jàmm mag ñi wax nañu lépp suñu blaat yal na nu yendoo jàmm fanaane ko amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf. sa numéro ne ku ma ko amoon soxla naa ko de. ok bu may jeexal naa ko joxe bu soobee yàlla su ma ko fàttewul. incha allah. jërëjëf ñu ngi koy sant baax Serigne Xaalifal ca Pirum Ndëy ñu jël keneen ba tey 33 966 09 09 rajo UCAB FM Serigne Dan Mbacke moom Serigne Xaalit ibnu Maam Thierno Birahim maa ngi ci Daaru Muxti maa ngi koy nuyu baax ak Serigne Malick Ngom ak soxnaam Mbène Gueye mi daal di salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu bu baax. Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay nuyu de siyaare Malick Ngom Daaru Muxti. waaw kay sëñ Malick maa ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay dégg ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm. jërëjëf amiin. di nuyu sama mbokk mu sëñ Bassirou Mbaye sëñ Kosa Mbaye Touba Daaru Alwaar ñu ngi leen di nuyu. di rafetlu wax ji lool nag
ndax maanaam bi gën a am solo nit moom da ngaa war a fonk sa moroom doomu aadama rek bu ngeen dëkkee bu ngeen dëkkut ndax mën ngaa jóge fii dem ci beneen dëkk romb ay nit waxoo ñoom faale woo leen boo leen rombee dem ba mu yàgg nga wëlbati ku bëgg leen a laaj dara gàcce lay doon bu dee boroomu xel laa wax nag waaw kon daal baat bi am na solo lool li mu gën a amee solo daal mooy doomu aadama ci boppam foo romb nit bu ko xoolee yéere foo ko fekk nuyu ko ne ko salaamaaleykum nee li wala di wax sukkudu téye bu say wóom waaw baax na jërëjëf Sall ñu ngi lay nuyu baax di la gërëm. jërëjëf Serigne Malick Ngom soxna maam bu sa Mbàkke Tamba ñu ngi lay nuyu soxna Paul Sylla ca kër Sëñ Mourtala ak soxna maam Xariloo maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu soxna May Ñang ñoo ña nga ca kër Sëñ Mourtala Mbàkke Xaadim Rasul ñu jël keneen 33 976 0909 soxna Marème Fall ci Touba Cuuneen ak waa groupe Waxi Wolof mu ñoom sëñ Makandi Serigne Paté Si ma nga ca Fuuta ak Baye Moustapha Thiam ca Mborlop ñu ngi leen di nuyu baax di nuyu Serigne Moustapha Mbaye Sam su ma jëlee mbokkam yi nag asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay jaaree kooku. am na sëñ Massaer. waaw kay sëñ Massaer bismillah. Massaer. sëñ Massaer daa mel ne jàppandiwul. waaw ñu ngi lay dégg Massaer. Massaer. xam naa ne kon Massaer jàppandiwul keneen la ñuy jëlee rek ndax ñu ngi ci waxtu ñu war a yëkkatee jotaay bi mi ngi bëgg a jot bu keneen nekk ci antenne bi ñu jël ko bu kenn nekkul ñu jàll benn communiqué bi yëkkati jotaay bi ak annonce bi sant leen gërëm leen door a yëkkati jotaay bi bu fekkee ne kenn nekkul ci antenne bi. diwaanu xasaay yi doon jotaay bu rajo UCAB dana ko indil aljuma bu jot 22h30 jàpp 0 ngeen ci ànd ak Abdoulahat Sall aljuma bi fukk ak ñaari fan ci weeru janvier 2024 diwaanu xasaay yi nara am jotaay bu spécial ñu di ko wàcce 21h jàpp 22h30 Abdoulahat Sall fas yéene dalal Serigne Moustapha Mbaye Sam waxtaan wu am solo ñu nam ko seet yarum ndaw ñi yar bi ci kër gi ci mbedd bi ci société bi jàngalekat bi kenn ku ci nekk la la war ak sa taxawaay ci yar bi lii lañu fas yéene waxtaan bu leen ko wuti diwaanu xasaayit émission bi spéciale aljuma bi fukk ak ñaari fan ci weeru janvier 2024 21h jàpp 22h30 Abdoulahat Sall fas yéene dalal Serigne Moustapha Mbaye Sam mbokk yi jotaay bi bëgg ngeen cee bokk woote leen ci numéro bii 33 976 09 09 33 976 09 09 ci seen spécial diwaanu xasaay Abdoulahat Sall fas yéene dalal Serigne Moustapha Mbaye Sam fii la ci rajo UCAB FM 103.5 kon bu leen ko fàtti bu leen ko wuti émission bii njëriñ kese la. UCAB FM. xam naa dañuy bëgg yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi yaakaar naa ñu fi woote ñëpp ñu ngi nii ñu ngi leen di sant waaye bala ñu leen sant rek communiqué bi dañ ko jot ñu war koo jàllale door yëkkatee jotaay bi ndax ñu defaale ko benn jotaay yëkkati di ànd ak yéen ba tey ci seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam ngeen ci ànd ak seen mbokku Abdoulahat Sall ñu ànd ak yéen ci communiqué bi. ginnaaw bi ndigal tukkee ci Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke ci atum 1999 ak ci yeesalub Serigne Mountakha Mbacke xalif général des Mourides ci kilifteefu Serigne Abdoulou Ndaam Serigne Sang Diagne président daayira Matlabul Fawseyni seet setal soxna Maymunatu Mbacke Daaru Salaam présidente ak mboolem membre yi daayiratu Matlabul Fawseyni seet setal waa fédération Matlabul Fawseyni seet setal ñoo leen di yëgal seen màggaluk benn fanuk rajab nu si màggal xasida Matlabul Fawseyni ren nu tudde ko monsieur le maire monsieur Abdoulahat Ka maire bu Touba dara jaale ko Gallo Ba maire bu Mbàkke ak Serigne Fallou Mbàkke président départemental bu Mbàkke ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbàkke ak Serigne Cheikh Thioro Guy Mbind di ko dara jaale Anta Babacar Ngom candidat ak Abdoulaye Sylla ak Serigne Mamor
ibnu sëriñ Abibu. bis bi nag ñoo ngi ko fas yéene amal gaaw wala dimanche yemook benn fan ci weeru rajab ñu koy amale ci buntu kër sëriñ Fàllu Mbàkke fi jàkkaarloog jumaa ji. bis ba itam màggalu bëccëg la ñu ciy màggal xasida bii di Matlabul Fawzayni. jàng itam ko koy amal mooy sëriñ Mbàkke Baaxum. kon waa daayira Matlabul Fawzayni setal ñoo leen di yëgal seen bisub màggal gi ñu màggal xasida Matlabul Fawzayni di ko def at mu ne benn fan ci weeru safar ren jii mu war a dëppoo gaawu wala dimanche ñoo koy amalee ci buntu jumaa yi sëriñ Tuubaa ja buntu kër sëriñ Fàllu Mbàkke màggalu bëccëg lay doon sëriñ Mbàkke Baaxum mooy amal jàng ya képp ku ci bëgg yeneen leeral yu gën a leer mën nga woo jëriñ ca sëriñ Sang Jaañ ci 76 492 38 35 76 492 38 35 wala Abdoulaye Silla ci 76 663 73 05 76 663 73 05 jërë ngeen jëf. ginnaaw mbokk yi mu sant leen baax di leen jaajëfal foofu lañu yëkkatee jotaay bi di sant ki joxe woon baat bi di sëriñ Mouhamadou Bari nekk foofee ca Touba Daaru Xuddus moom moo joxe baat bi Baye Ousmane Gueye Taysiru Hasir ca Touba Jannatul Firdawsi moom itam woote na wax lu rafet ñu ngi koy sant baax mu yoral ñu nuyoo waa Jannatul Firdawsi. Baye Sadda Diang woote na ca Madiana moom itam ñu ngi koy sant bu baax mu nuyul ñu waa Touba Madiana yëpp seen nuyoo ñu ngi koy teg ci loxoom. Serigne Bassirou Sour ca Wurkuñ nuyoo waa Wurkuñ yëpp ñu ngi koy teg ci loxoom Serigne Bassirou Sour ma ñu fa nekkal. Serigne Mor Sarr ci pencum Baye Wade moom itam maa ngi koy jaare bu baax mu nuyul ñu waa penc ma moo ñu fa nekkal. Imam Bey ma ngi ca Gosaas moom itam jaar na fi ñu ngi koy nuyu baax mu nuyul ñu waa Gosaas googu ñoom ñëpp. Baye Mbaye Jenn moo ñu nekkal foofee ca Bobareel nañu nuyul waa Bobareel ñoom ñëpp ñu ngi koy jaare jaar na fi wax lu rafet ñu koy nuyu. Serigne Moussa Mbaye ca Umul Xuraa moom itam jaar na fi ñu ngi koy nuyu mu nuyul ñu waa Umul Xuraa yëpp. ak ku ñu wax Serigne Aliou Thiam ca Tindodi moom itam jaar na fi mu nuyul ñu waa Touba Xusnul Maab yëpp di ci nuyu Baye Saya Touré ma nga fa ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaare baax. Serigne Mouhamadan Sakho moom moo ñu nekkal foofee ca Touba Mbousobé ñu ngi koy nuyu mu nuyul ñu waa Touba Mbousobé yëpp. Baye Amady Guèye sopp Xaadim ca Touba Aliya ñu ngi koy nuyu mu nuyul ñu waa Touba Ali yëpp di nuyu Baye Aliou Samb moom itam Amady Guèye moom kon ñu ngi koy nuyu bu baax. Serigne Cheikh Kan Donga nekkal ñu foofee ca Taïf ñu ngi nuyu waa Taïf yëpp di ko teg ci loxoom. Serigne Makhtar Diouf moom itam nekkal ñu foofee ci yoonu Daaru ñu ngi koy nuyu jaar na fi di nuyu waa yoonu Daaru yëpp. ndongal li ci teenu maam Cheikh moom itam dafa lépp aw turam dafa wax noonu la waxee rek ndongal teenu maam Cheikh ñu ngi koy nuyu di nuyu waa teenu maam Cheikh sëñ Massaer Diop suñu xel dem ci moom ñu ngi lay nuyu moom itam woote na sax. Sëriñ Samba Tall nekkul ñu fa ca Béto ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Touba Béto yëpp sëriñ Baara sëñ Moustapha Béto ñu ngi koy nuyu baax. Baye Bolle Mbay nekkul ñu fa ca Gédé ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem waa Gédé di sëñ Mamour Mbakam sëñ Modou Boussa Dieng. Sëriñ Xaali Fall nekkoon ñu foofee ci Pirum Ndëri ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Pirum Ndëri ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Malick Ngom nekk foofee ca Daaru Moxti nekkoon ñu fa ñu ngi koy nuyu baax di nuyu sëriñ Danum sëñ Xaali di nuyu sëñ Xaalit Mbàkke mu nuyu ñu sëñ Bassirou Anta Niang di ko jaade sëriñ Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbàkke mu nuyu ñu sëñ Xaalit di nuyu baax sëriñ Massaer Diop moom itam ñu ngi koy nuyu baax am na ku génn nag daa mel ne turam man xaw ma ko de ñu ngi koy sant bu baax. tey nag moom xam naa sama émission yi ma def ci 2024 yi moom daa mel ne bu tey moom ci dàqal ndax maa ngi daal organiser nañ seen bopp waaw xawma ko organiser sa bopp tey mais ñoom tey yii moom tey organiser nañ seen bopp wax nañ ci thème bi gàttal nañ wax nañ seen i tur rafetal nañ yëkkati nañ yàlla mi rafetal yàlla na leen rafetal yàlla na leen jàppale yéen ñëpp jàppale ma jàppale ñun ñëpp kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp yàllaay borom jàmm te am ko te comme defal jàmm nga am jàmm yàlla na defal ñëpp jàmm barkeb sëriñ Assane Ka barkeb sëriñ Alaaji Baara Mbàkke Fallilu barkeb sëriñ Sambay ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm ba yàlla defal ñu ñëwaat fi ci jotaay bi insha allah rabbi kon di leen fàttali ne ajjuma nag li tax ñu wàccee jotaay bi indi ko ci 21h30 21h ba 22h30 si Moustapha Mbaye Sam comme ni ngeen dégg Pape Serre waxee ko léegi xam ngeen ne daayira Màggalu Poroxaan nga dafa jub si te daayira Maam Jaara yi mooy seen lim boobu ñuy lim daayira Maam Jaara yi xam ngeen ne suba ci alxames ji la fas yéene am ci guddi gi ak ajuma ci guddi gi léegi nag ajuma ci guddi gi 22h30 boobu ñu waroon def émission bi xam naa foofu la ñuy tàmbalee ñoom jëm minuit ndax daayira yi dañoo bari daayira Maam Jaara yi moo tax nag comme ñu ne na ñuy ay taalibe yi Sëñ Tuubaa lañ bisub Sëñ Soxna Jaaratulaahi la moo tax ñu jox leen bis boobu nag daal di ñëw nga xam ne ñun buñ jeexalee rek ñoom ñoo ci tegee kon ajuma 21h bu journalu Pape Serre bi jeexee ba 21h jot laa fas yéene ànd ak sëñ Moustapha Mbaye Sam ñu waxtaanee yarub ndaw ñi ñi war a yar ak nan la ñuy yare loolu bu dikkee dana ko yaatal tàmmalee ko ci 21h
ba 22h30 ci la ñuy yëkkatee jotaay bi bu ko defee waa kër Maam Jaara Bousso yi daal di ñëw 22h30 ba minuit lu jiitu loolu itam alxames ci 22h30 waa kër Maam Jaara Bousso yi muy Baye Amar Kan xam naa ak ñi muy àndal rek ñu mel noonu ñu fas yéene ànd ak yéen ci turi Maam Jaara Bousso yi ñi ngi sant ñëpp tey la àllarba kon wala yàlla mi borom jàmm tam ko comme defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm programme rajo UCAB FM mi ngi noonu jërë ngeen jëf. ginnaaw bi ndigal tukkee ci Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ci atum 1999 ak ci yeesu Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride ci kilifteefu Serigne Abdoulaye Nda seen màggalu rajo UCAB dana koy indil aljuma bu jot 22h30 jàpp 0 ngeen ci ànd ak Abdou Lahad Sall aljuma bi fukk ak ñaari fan ci weeru janvier 2024 diwaanu xasaayid nara am jotaay bi spécial ñu di ko wàcce 21h jàpp 22h30 Abdou Lahad Sall fas yéene dalal Serigne Moustapha Mbaye Sall 38 35 33 73 05 jërë ngeen jëf. ci mbedd bi ci société bi jàngalekat bi kenn ku ci nekk la la war ak sa taxawaay ci yar bi lii la ñu fas yéene waxtaan bu leen ko wuti diwaanu xasaayid émission bi spéciale aljuma bi fukk ak ñaari fan ci weeru janvier 2024 21h jàpp 22h30 Abdou Lahad Sall fas yéene dalal Serigne Moustapha Mbaye Sall mbokk yi jotaay bi bëgg ngeen cee bokk woote leen ci numéro bii 33 976 09 09 33 976 09 09 ci seen spécial diwaanu xasaayid Abdou Lahad Sall fas yéene dalal Serigne Moustapha Mbaye Sall fii la ci rajo UCAB FM 103.5 kon bu leen ko fàtti bu leen ko wuti émission bii njëriñ kese la. UCAB FM. ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Saliou Mbacké njabootu Serigne Saliou yëpp Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Abdou Khadar Mbacké ak njabootu Serigne Abdou Khadar Mbacké Serigne Abo Mbacké xalifa Serigne Fallou ak njabootu Serigne Fallou yi Serigne Omar Bousso xalifa Serigne Mbacké Bousso ak njabootu Serigne Mbacké Bousso Serigne Guédé Bousso xalifa Serigne Njaaña Bousso ak njabootu Serigne Njaaña Bousso